benn sër bu weex xaw ma perkal la xaw ma lum doon ndeysaan mbokk yi Mbaye Gouye Gui nekk noonu ci digg géew bi Mbaye Gouye Gui pare na mu ngi ci digg géew bi pare baa ngi noonu di wàcc jëm si digg géew bi ndeysaan Balla Gaye numéro 2 gis nañ ko fi sànq mu ñëw teewal magam xaritam papaam Aziz Ndiaye Ala Ndiaye yàlla na yàlla guddal fanam ndeysaan Mbaye Gouye Gui moo nekk noonu Mbaye Gouye Gui war a jàkkaarloo ak Moussa Ndoye léegi ci kanam tuuti xale yi na kàddu yu rafet ñii de duñu ay ennemi ay adversaire lañ bu jeexee jeex na li waa ji naan cunguñ mooy cangañ yu booy yaaba naba sukee mooy abana piw bu jeexee jeex na Mbaye Gouye Gui am na lu muy dóor ci suuf loolu tojtal la Mbaye Gouye Gui ngi noonu ndeysaan di def ay xarfa fuufam ak ay débat déebam waaye Moussa Ndoye ba tey duggagul ci biir géew bi Moussa Ndoye ngi noonu dugg si na mu ngi daw di wër géew bi waaye Moussa Ndoye mi liggéey na laay lay la laa ndeysaan Moussa Ndoye ngi noonu lamb du ci gan kenn du xool Moussa Ndoye ne liggéeyut ndeysaan combat bi 50-50 la de ndeysaan Moussa Ndoye ngi noonu di wër géew bi ci kanam tuuti dinañ xam fu wànneen di mujjee ki bëtam ndeysaan Moussa Ndoye dugg si na boo xool ci làmb Moussa Ndoye moo jiitu Mbaye Gouye Gui si làmb ndeysaan fi mu toll nii waa Bawol nelawatun toogatun taxawatun waaye tamit waa Yaraax toogatuñ taxawatuñ Moussa Ndoye ngi noonu état de forme bi rafet na tànk yi liggéey na ko ndeysaan làmb nii la mbër waroo sumeeku ñu jéppi la Moussa Ndoye bëgg nañ ci yow Mbaye Gouye Gui ndeysaan ndeysaan drapeau Abdou Aziz Ala Ndiaye mu ñëw ànd ak rakam ba dimanche 10 novembre 2024 Baol Production moo ñu fi woo tey ëllëg ñu affiche bu neex journée ba amul fenn tey amateurs yi wuy si nañ ko lamb wuy si ko mbokk lamb wuy si ko muy 20 ans de Baol Production Moussa Ndoye Mbaye Gouye Gui gis nañ fi combat yu neex Caatu Mbambilor moo fi dóor Alpha 2 mu daanu gis nañ fi Tafa Leer numéro 2 ndeysaan moo fi daan doomu Jolof Caatu Jolof tey journée combat yu neex ndeysaan mu ngi noonu ñaari mbëri daanaka pare nañ ñu ngi leen fompal suuf Moussa Ndoye moom pare na bu yàgg Mbaye Gouye Gui la ñuy fompal suuf si noonu sol na protestant bi mu ngi noonu ndeysaan loolu olof jaay naan wuro ba dem na këng ay ma waxi mag demul fenn moo ci nekk nii mu ngi noonu ndeysaan Caatu Jolof tey Caatu Jolof tey sa combat tey yéeme na waaye di courage noonu la ki la daan mën na laa daan yaxi moo la jiitu si làmb moo la njëkk a bëre moo la njëkk a def lépp mu ngi noonu ndeysaan grand combat de la soirée Mbaye Gouye Gui ndeysaan pare nañ ñu ngi leen di présenté Mbaye Gouye Gui ndeysaan ca Moussa Ndoye taxawaay yi ñëw nañ tey ñoom ñaar rek ci géew bi li naan buñ tëjee barrière yi tëj nañ barrière yi tey mbokk yi ñu ngi si gindi ñu ngi sa kër ne si télé bi yi ñaar rek si géew bi ak arbitre bi lu waay waxoon tey mu leer Moussa Ndoye Mbaye Gouye Gui ngi noonu ndeysaan présenté nañ ko Moussa Ndoye ngi noonu ndeysaan présenté nañ ko wuy leen arbitre bi nee na leen kaay arbitre bi nee na leen kaay mu ngi leen wax lu làmb nangu lu naam bu bañ yéen a bokk ndey ak baay sport la taw ndaw bi moo leen boole gëmal sa bopp kii gëm boppam ku ne da nga xam ne ay mbokkam say mbokkam lay xaar def leen fulaak fayda ngeen jóge fi lamb dong la sifflet bee leen ni boole sifflet bee leen ni tàqali loolu la lay wax ndeysaan règlement yi amul dóor si bu loos
amul dóor si jë amul mat amul mbëgg amul mbëkk amul koloj amul mbëkk amul dóor si nopp li des yëpp boo mënee rayal mu ngi noonu ndeysaan latéral comment pare nga arbitre bi ne pare nga dafa Moussa Ndoye pare nga maa ne ko waaw Mbaye Gouy Gui pare nga waaw pare nga waaw arbitre bi sifflé na ndeysaan si diggante Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye dimanche 10 novembre 2024 Baol Production moo ñu fi woo ndeysaan 20 ans de Baol Production ñu ngi noonu ndeysaan ñu ngi lewtoo Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui mais fii day naqaree pronostiqué fii day naqaree analyser jigante wu ñu laalante guñu Moussa mu ngi taxaw di ko xaar Mbaye yaay xale yaa war a dem yaay xaar yaa ñaan sens yaa war a dem yaa nekk xale Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye mu ngi noonu ndeysaan ñu ngi demee latéral Moussa Ndoye mi ngi déplacé Moussa Ndoye yaa daan bëre di jëli ji boobu yaa nekkoon xale sa diggante sa combat yu bëri yaa féete woon xale tey jii nag ki ngay bëre moo la féete xale nan nga ko war a bëree su ma juumul sa combat Sa Thiès kese nga fi bëre koo xamante ni yow yaa ko féete mag tuuti te Sa Thiès sax boo seet moo la kiiwoo ko ci làmb kon tey nan nga mën a gérer lii tey nañ yónni yàgg mu ngi noonu Moussa Ndoye laa illa Mbaye Gouy Gui Mbaye Gouy Gui laa Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye daan na Mbaye Gouy Gui ndeysaan mais Messi maa ngi koy sant di gërëm na ñam foofu la Messi wala ban Messi la mais sant naa yàlla bu baax xel ci ku mu ne foo bëgg a dem Moussa Modou ci Sa Thiès nga mujjee tey nga ñëw am na Modou ko ma wax xamul tax tey daf ma leeroon dama jël drapeau Aziz Ndiaye waaw xamul tax mu leer ma sëñ Babacar daf maa ñaanal Abdou Aziz Ndiaye di ñëw indi sëñ Babacar teg ko si kanam drapeau bi mu doom ju mu tuddee sëñ Babacar man kenn lu ma dara adduna bi tey billaahi bu dee téeméer man ñaa ni juróom-ñett fukki yëpp ma lañ faral. loo wax ci yaraax ak taxawaay bu ñu am. yaraax moo tax aw ma droit de erreur tey dama ne noonu billaahi liñ mas bëreloo ma dañu ma xaaral mbay man maa mënul xaar mbay su ma xaaroon mbay sama defar lay doon mbay maa ngi dox si kaw maa koy dóor mu daw ñëw ma daan mais jërëjëf Fos jàmbaar jërëjëf Caatu Yaraax jërëjëf Loso jërëjëf Pape Diop Boy Naar samay entraîneurs yi sama rakk yëpp yàlla na yàlla fay man sama xol foog ngeen ñëw Yaraax tey mënu ko ma wax quoi ndax Fos moo war a wax yow man maa la invité ñëwal damay féete 100% bi ku si teg sa loxo ma teg samay rakk yi laa am bàyyi waaw li ñuy wax rek mooy dañu leen di gën a sant di leen gërëm di wax ne félicitation suñuy rak Sa Yaraax moo njëkk a ivi kii bi suñuy rak la vraiment ñu koy ñaanal yàlla affaire yi gën a yomb ci kanamam boo yi amul combat yàlla may leen combat ñuy waajal li ci des tey pare nañ ci bés bi da nga gisee ni dootuñu ci waxati tey pare nañ ci leen la ñuy wax Thiat bi arbitre bi sifflé tey lan ngeen yëg yéen li ma yëg mooy mu xawoon a ëppal tuuti rek ramax loolu laa doon patiné mais du lamb ci parce que moom du bàyyi jàmbaar la mais sant yàlla ndax. nee na tey da ngeen koo xaarloo moo te mënul xaar. moom parce que xam nga rawxaan yi moo bëri ceeram bi xabtal bi dafa sawar mais sant nañu yàlla comme yàlla may nañu ndam sant yàlla waaw. jaajëf ñu ngi encouragé Mbaye Gouy Gui tamit xale la di wax ne lamb la nañ leen foo di ree rek mais bu weesoo loolu suñu frère la suba mën nga ko gisee ra xam nga bu amaatee combat yàlla may ko ndam moom it xam nga di sant waa Bawol yëpp Bawol yi Yaraax lañ dëkk ñun sax ay Bawol lañ presque ñun ñëpp ñoo far c'est nous dans nous bu ñu amaatee combat yàlla may leen ndam xam nga ñun ñëpp sot def ci la stratégie lamb nag moo demee nii il faut ngay pénaliser adversaire bi di ko wax yoo xam ne da koy jàpp pour yàlla ñun may ñu ndam après ñu àndaat comme ni ñu waajal Mbaye Gouy Gui rek lamba ñu nañu ànd di waajal rek entraînement rek lañ jëm
su ma ñëwee ci kàttanu yàlla di ngeen xam ne mbër ñëw na incha allah rabbi. loolu dara biir yooyu de bii doomu yaraax bi la ak alaaji Paate ragalul loolu noonu barke alxuraan non ragaluñ fuñ jëm waaye may encouragé waa 100% yaraax bi ñoom wël jàmbaar ak gars yëpp vraiment gis nga ni ñu sonné ci affaire bi ñaanal leen ñu rek incha allah dina baax jaajëf. tamit lan ngeen wax waa yaraax yàlla moo ñu samp ana Ndoye ana